bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay yi dafa baax tv.com seen bokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay yi tey nag le mercredi 6 mars ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di course hippique bu Sénégal en tout cas daal amul benn yoon boo xam ne li nga xam ne moom moo di yéenekaay bi wala boobu revue de presse bi génn na ci dara loo xam ne daal waxtaanu course hippique bu Sénégal la en tout cas li wér te wóor moom course hippique bu Sénégal daal am na loo xam ne ñi ngi ko doon ko espérer di ko xaar defe ne grand prix danañ ko amal ci dimanche bi nga xam ne moom la dëgmal yem ak 10e journée di fukkeelu yoon bi nga xam ne ñu ngi koy dawal ca benn dëkk ñaari gaay keeskaay fa lañ yaakaaroon ne fa lay amee waaye daal dafa mel ne loolee daal dafa mel ne amagul ci réew mi nga xam ne moom la ñu nekk mooy grand prix yi nga xam ne ñu ngi ko doon yaakaar di grand prix Lonase amoon ci njortu ne danañ ko dawal ci 10e journée bi waaye dafa mel ne daal grand prix boobu daal amagul benn yoon boo xam ne daal ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk CNG bu course hippique bu Sénégal daal yéegul nañu yàbbi ci te jot na sëkk moom la 4 wax ak 6 ak 17 li ñu wax daal mooy daal jot na sëkk daal grand prix yooyu daal ñu tàmbali ko en tout cas li nga xam ne moom lañ ci jot a wax daal page 2 ak 8 ak 16 ñoom daal la ñu wax nee nañ daal kenn mënagul kenn li tax loolee ndax nee nañ grand prix amagul te grand prix yi ci la ñu copte di xool ban écrit moo man moromam waaye daal li wér te wóor moom daanaka kenn mënagul kenn ndax daal li nga xam ne moom la ñu dawal mooy ay course ordinaire képp amagul benn boo xam ne ñëwagul na taxawul ci taabal ji wala benn yoon boo xam ne rob bu ñëwagul na taxawul ci taabal ji entraîneur yi ak sooke nag ñoom ñëpp daal dajaloo nañ wax ne daal jot na sëkk ñu dawal grand prix bu ko defee daal ñu xam ban écrit moo gën a mën a ci at mi nga xam ne moom la ñu nekk di atum 2024 bi en tout cas lu wóor te wóor moom course bi nga xam ne moom la dëgmalaat ordinaire la nawoon fa woon engagement yi nawoon dara ci changé wul catégorie yi nga xam ne moom lañ daan amal di 5 catégories dara ci changé wul di groupe 2 di groupe 3 di poulain de 2 ans di poulain de 3 ans ak ñi nga xam ne ñoom ñooy crack adulte yi di groupe 1 yi groupe 1 yi ñoom ñooñu daal gis nañu seen rawante moom nekk na rawante boo xam ne rawante bu jéggi dayo la rawante bu neex a neex la ba ci 10e journée bi amul seen temps benn catégorie boo xam ne daal ñëwagul tolloo ñoom temps ñoom gis nañ ne ñoom yeneen catégorie yi nga xam ne donte ñoo bokk distance muy C bi ak B bi waaye daal gis nañ ne daal dañ leen di jox ab distance bu baree bari ci ay poñ yoo xam ne daal muy ay temps boo xam ne ñu ngi koy daw gis nañ ñoom ñooñu daal dañ leen di jox temps bu baree bari seen différence ak ñoom daal dafa bari ba àgg ci lool ndax tey buñ leen sélectionné woon ñoom ñooñu mën nañoo bokk ci juróom yi loolu daal moom moo di laaju bés bi fii lañu yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. suba jekk nañu jóg nañu pour les 3 ans yi jóg nañu Lam Toro moo génn 2e position xare moo fa ne gars yi ci des nag ram moom ñee la ñuy def njiitum golo wante doomu guyaar ñoo na ci kaw ki nga xamante ni mooy Lam Toro ni ko yokkal li ngay def doomu Calvos doomu Soleil de Minuit Calvos best art médecin machiavélique Mr Prospector Raisin native danseur Soleil de Minuit John Quart Chadazuel Nozon danseur 3e position se passe bien nga xamante ni moo fa ne moom mooy Fatima ou bien Mampenda waaye Cheikh Wade Lam Toro moo génn ànd ak doomu Guyaar ñu war a daw 1650 mètres kabaru si bi nga xamante ni mooy seen TV wante ba léegi Lam Toro moo génn ànd ak doomu Guyaar. ba léegi Lam Toro moo génn ànd ak Guyaar ndaw kursu Sarr Ibrahima Sarr moo jiital fas yi 2e position bi Lam Toro génn na doomu Guyaar 2e position 3e position xare 4e position nekk Mampenda waaye ki nga xam ne moo jiital fas yi ba léegi moo di Ibrahima Sarr waaye ba tey Lam Toro moo génn la Fatma ànd ak doomu Guyaar ñu ngi noonu tourné ak professeur Sakhir Thiam bi la tolloo. jërëjëf ki nga xamante ni moom moo jiital fas yi wax nga ko moom mooy Serif wante doomu Guyaar génn na ngañ mu ndaw moo ko war 2e position Lam Toro l'international moo Ndiaye Gadiaga moo ko war 3e position Mampenda Soudé moo ko war xarit ñëw na ki nga xamante ni aussi moom mooy doomu Guyaar Lam Toro jàpp na doomu Guyaar dawal nañu ki nga xamante ni moom mooy Mampenda dawal nañu xare wante am na fas wu nu dawal mu ñëw ki nga xamante ni moom moo ko war moom mooy moom mooy Zoké Abdourahim bi ñu naan ko Damel Daagu Demba moo génn doomu Texas Rans la bis Rans dan time dan xel dan sig nozon danseur course bi lamber na Damel Daagu Demba moo génn 2e position doomu Guyaar non Mampenda bu Omar Bawo Senior Damel Daagu Demba ngi nii di ñëw course nday lamber na lii la naan course bu lamber favori bi tey mu ngi 3e position te tekk seegunu Damel Daagu Demba ngi nii Alsane ki nga xamante ni moo ko war moom mooy Serigne Adi Seck Damel Daagu Demba Serigne Adi Seck moom moo ko war première Damel Daagu Demba 2e Mampenda 3e Serif